asalaamaaleykum gars yi nii naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Youssouf Sabaly dellu si waat na gannaaw bi mu amee woon gaañu ba wuutee li nga xam ne mooy première ak deuxième journée wu La Liga bi ñaari journée yu njëkk yëpp daf ko dal di wuutee ndax blessure boo xam ne amoon na ko sant yàlla bi mu dellu see ndax gaañu la woon boo xam ne amaan na nekkul woon lu grave loolu. amaan na la li nga xamante ne mooy retouram mu ngi tàggatu ak li nga xam ne mooy groupe bu Betis Séville di waajal li nga xam ne mooy jogante yi nga xam ne war nañ ko amal ci weekend bi le kon jort nañu ne ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly dina jàppandi ci moom ngir mu jouer ci match bii nga xamante ni Real Betis war nañ ko am ci weekend bii di ñëw gannaaw ñaari journée yi nga xam ne daal dina koy raté. Pierre-Emerick Aubameyang moom nag dafa dal di am déggoo digganteem ak Chelsea wala diggante Barcelone ak Chelsea sax ñoo am déggoo muy ñaari club yi njëkk gu toll ci 27 millions d'euros comme ni ko kay di xibaar la di béralee 22 millions d'euros mooy njëg gi nga xam ne moom la Chelsea di fay waaye 5 millions yi des bonus lay doon mooy li nga xam ne moo ay ci transfert boobu la yëpp suñu ko boolee day toll ci 27 millions d'euros loolu nekk loo xam ne xibaar la bu neex pour Blues yi nga xam ne ni ki démb rek dañoo amaati jafe-jafe gannaaw match nul bi ñu amoon seen diggante Tottenham démb ñu am défaite voilà fi mu ne nii nag attaquant de pointe yi nga xam ne manqué nañu ko wala bokk na ci leen manqué amaan na léegi tey loolu daal di saafarawu comme kii di Aubameyang amaan na mu ñëw signé ci fan yile gannaaw ñaari club yi déggoo nañu lépp lu ci ruus dinañ ci dellu si waat ñu njortu ci ne xëy na du yàgg dara dinañ dal di complété lépp lu aju ci transfert boobule comme ni leen ko waxee 27 millions d'euros moom kii di Aubameyang wuute sax li nga xam ne mooy match démb bi nga xam ne Barcelone doon na ko joué wut ci benn minute gannaaw boo xam ne kii di Robert Lewandowski mën nañu wax ne moo def jaloore gi yëpp ni ki démb. ki nga xamante ne mooy Emerson moom joueur Chelsea football club la kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat déggoo am na ci diggante Chelsea football club ak West Ham United ci njëkk gu toll ci 15 millions de livres muy xaalisu Angleterre 15 millions de livres mooy li nga xam ne moo aju ci transfert boobu la kii di Emerson day signé juróomi ati contrat ak West Ham United 13 millions d'euros la plus 2 millions yoo xamante ni bonus la voilà 13 millions de livres mooy xaalisu Angleterre plus 2 millions yoo xam ne bonus lay doon muy 15 millions d'euros loolu aju ci transfert boobu la déggoo am na ci diggante ñaari club yi bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi ñii di Manchester United war a jouer tey ji seen digganteeg Liverpool mu nekk jogante gu rëy goo xam ne ñu baree ngi koy xaar kay di xibaar yi nag dañoo biral rawatina Sky Sport di xam le ne Cristiano Ronaldo day wóoragul ndax tey dina titulaire am déet amaan na day ñu teg ko ci banc bi de ndax ki nga xamante ne mooy Martial dellu si waat na te ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag pare naa ngir jouer loo ki nga xamante ne mooy kii di Martial ci jongante googu la ndax tagay boole Cristiano wala dañuy teg Cristiano Ronaldo ci banc bi loolu mooy li nga xam ne moom dara leeragu ci waaye daal kay di xibaar biral na ne kii di Martial moom dina jouer ci li nga xamante ne mooy jogante googule comme ni ko kay di xibaar bi di Sky Sport daal di xamle ci gannaaw jogante googule war a xew 19h muy United ak Liverpool am na yeneen i match yoo xam ne xew na bu dee ci Espagne Elche war na jouer seen diggante ak Almeria waaye Girona war na jouer seen diggante ak Getafe bu dee nag ci Serie A bu Italie foofu nag am na jogante yu am solo Roma dina jouer seen diggante ak Cremonese waaye nag ñii di xamante ne ñooy Sampdoria dinañu jouer seen diggante ak Juventus voilà boobu nag match la doon boo xamante ni jogante gu rëy la diggante Sampdoria ak Juve boobu war a nekk 18h45 boobu sax mooy njëkk jogante ak Liverpool ak Manchester United